أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أفضل المبعوث رحمة للعالمين سيدنا ومولانا محمد صلى الله عليه وسلم mbokki téléspectateur Jolof Média ñu ngi fii ci stade Amadou Barry ci xadaratul juma bi nga xam ne moom la ñuy dëtmal at mu nekk ren nag ñu ñëw fii tey ci stade Amadou Barry ni ñu koy defee saa su nekk ñëw toppal leen xadara bi ànd ak yéen ci li nga xam ne moom mooy xadara bi waaye mbokk yi gis ngeen ko stade baa ngi nii fees na dell mbokk yi képp kuy taalibe seex rek yaa ngi si fii si stade Amadou Barry comme ni ñu ko waxee woon ni ko sëriñ Abdou Aziz Al Amin waxee woon ne lii du kër Sidi Hadji Malick kese waaye képp kuy ab naa ku bokk ci rek nax nu awlaadu Tiijaan rek ci bis bi yaa ngi fi suñu ko waxee nag suñu waa kër Sidi Hadji Malick waa kër Canaba waa kër Seex al Islam ñëpp dañuy nekk ci biir kon mbokk yi mi ngi noonu dañ leen di toppal li nga xam ne nii moom mooy émission mooy xadaratul juma bi su ko defee dinañ am yenn asatis yoo xam ne dinañ leen jël teetal leen sunu micro waxtaan ak ñoom ci xadara bi ni muy doxee ñàkkul nag ay yenn interview yoo xam ne incha allah rabbi dinañ leen ko jëlal Oustaz Papa Kane mi ngi fi ci kanam tuuti léegi incha allah dinañ ko jël ànd ak moom ci bi nga xam ne li moom mooy xadaratul juma njëriñu xadaratul juma yi Oustaz waxtaan ñu si kon jërëjëf ci kanam tuuti incha allah rabbi waaw kay jërëjëf mbokk yi fa tabarakallahu ni ma leen ko waxee sànq ci sama ibbi rek nee naa leen ñi ngi fii ci stade Amadou Barry ci xadaratul juma bi nga xam ne ñu ngi ko amee ci ndigalu Mouhamadul Fata Sarr waaye tamit ki nga xam ne moom moo ko digle woon muy Serigne Abdou Aziz Al Amin ñi ngi taxawal nag taalibe Serigne Abdou Aziz Al Amin nga xam ne kenn la ci kër gi kenn la ci tarixa bi Oustaz Papa Kane bu télévision Asfia di fa jàngale lii nga xam ne nii tey jii moom la ñu woote fii ci xadara bi waaye bu ñu ñëwee fekk ko fii ci stade bi jaadu na ñu laaj ko njariñu xadara ak nit ki jógee këram bàyyi koo këram bàyyi temps bi yëpp ñëw fii ci stade bi ban taxawaay la mën a am Oustaz ci xadaratul juma. waaw jërëjëf Alxaaji Mor Ndaw at Tijaani di leen jaajëfal bu baax a baax di jaajëfal tamit Jolof bi nga xam ni moom mooy Jolof TV ndax boo xoolee tey Oustaz Mor waxuma la sax xadara mais benn objectif bii rek boo xoolee kaw tribune bi moo xam sa kanam la moo xam sa gannaaw lenn rek la lay njëkk fàttali mooy da lay fàttali taxawaay yowmal xiyam ndax lii nii bu demee sa xel rek day dem si yowmal xiyam léegi nag si biir yowmal xiyam boobu ñu ne ajjuma bokk na si li nga xam ne si la àdduna di jeex tey nag ajjuma jooju mi ngi lay fekk si tàkkusaan tey tàkkusaan googu nag ñu ne la moom mooy xadaratul jumaa xadaratul jumaa nag boo ko teewee mooy teew gi nga xam ne dañ koy teewee si tàkkusaanu ajjuma jooju nag dinañ si def laa ilaha illallah dinañ si def allah allah waaye daal lu mu gàtt-gàtt dinañ ko def benn waxtu woo xam ne diggante laa ilaha illallah ak allah allah lañ koy def loolu nag tudd yàlla la ndax yàlla dafa ne woon yeneen dafa ne woon malaaka yi dama bëgg def nit mu représenté ma si kaw suuf ñu ne ko yàlla ndax da ngay def ñoo xam ni dañuy tuur deret waaye lii boo ko xoolee benn jamono dong lay am ajjuma rek lay am yaa allazina amanu iza nudiya lis-salaati min yawmil jumaa fasaw ila zikrillahi boobu nag tey moom moo ñu delloo si fii kenn ku nekk génn sa kër ndax boo xoolee kër yi tey fu mu mën a nekk rek kenn ku nekk bàyyi nga sa kër ñëw daje see fii nga xam ni bu ñu lalee mbalaan mi rek Mor Cheikhouna Tidiane day ñëw Oustaz bu ñu lalee mbalaan mi Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam day ñëw Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nag dafa ni maam Cheikh Sidi Hadji Malick ni boo leen xamoon li nga xam ne moom moo nekk si jotaay yii ñuy wax jotaay wasifa wala xadra donte da ngeen di datangu di dem di ngeen ko fekkee ji Hadji Mor Ndaw at Tidiane macha allah Oustaz ci njàngale moom am na solo waaye tey li ma la bëggoon a laaj mooy sa góor ga nga xam ne mooy Serigne Abdou Aziz Al Amin bi muy encouragé Fata Sarr ci lii ci ban façon la ko si doon encouragé. waaw xam nga li mu doon wax rek moom Serigne Abdou dafa am ay objectif beneen bi tamit gis-gisam dafa yaatu ndax bi mu doon wax ni balaa may am li ma gënal dañuy jël mbalaan mi lal ko ba buntu pale loolu waxin la lal ba buntu pale waaye tey li maam Babacar waxoon ni fii kulli xuturin minal aqtaari suratahu amman mazayahu bal daarat zawayahu tey foo dem si adduna bi foo dem gox bu mu mën doon rek daa fa fekk am naa u xadaratu tijaaniya am naa mooy lan mooy doom xadara mooy lan mooy njaboot gi nga xam ne ñooy bokk xadaratu tijaaniya kon nag loolu Serigne Abdou gisoon moo tax mu ne balaa may am li ma gënal dinaa ñëw fii si Dakar ñu laal mbalaanum 120 mètres 120 mètres yi biir stade bi la dem waaye nag boo ko déggee mooy gox yëpp bu gox am rek tey da nga fay fekk am naa xadaratu tijaaniya di liggéey Serigne Abdou mu teg ko si loxo Fata Sarr. macha allah Oustaz duñ la bàyyi ndax ñi la soxla bari nañ trop kon nag foofu la ñuy tàggatoo ak yow rek daal di continuer ak li nga xam ne moom mooy Jolof Média wéy di continuer di jël li nga xam ne moom mooy programme bi Oustaz jazakumullahu xeyran barakallahu fiik la yàlla dooli sa jàmm dooli ko suturo ci barke Seydina Mohamed gis nga ko noonu la nekkee ci rajo Asfia télévision Asfia di fa jàngale ba am solo
baax sunu soppe la waaye ñi ngi lay wax ni loo ko gisee télévision bi nga xam ne mooy Jolof Média tey ñëw fekk la fii ci xadara bi dëkk la sunu micro. macha allah di rafetlu rek tabaarakallahu ci jotaay bi ngeen teew ndax tabaarakallahu dara ëppul jotaayu yonti yàlla Muhammad waaye dara ëppul jotaayu Cheikh Seydou Ahmed Tidiane kon nag tabaarakallahu di rafetlu seen liggéey di leen jaajëfal waaye di ñaanal tabaarakallahu borom télé bi yal na yàlla yokk ko ci biir ak ci biti ndax tabaarakallahu li ñu fi dajale daal képp ku fi ñëw rek yaakaar naa ni loo fi ñaan yàlla nangu ko kon nag yàlla ñu yàlla nangul lépp luñ fi ñaan ci daraja yonti yàlla Muhammad ci barki Cheikh Seydou Ahmed Tidiane yow it ñu ngi lay bëggee di rafetlu sa liggéey yal na yàlla barkeel ca kaw ca kanam. Oustaz Saer liñ la bëgg a laaj rek mooy mbégteeg xadara bi nga xam ne yaa ngi bàyyeekoo ba Kaolack ñëw fii bi nga ñëwee gis li nga xam ne ngontum ëllëg rek gañ ko xalaatee ñi gis ko tey ci stade Amadou Barry tey ban yëg-yëg nga am. waaw asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. ginnaaw bi ñu sante yàlla julli ci yent bi sallallahu alayhi wa sallam nuyu Xaaji Mor di lay nuyu bu baax di la ziyaara bu baax di la jox sa wàccuwaay di nuyu suñu mbokk Xaaji Baaba ñu nuyu ko ziyaar ko moom it jox ko wàccuwaayam ñaan yàlla yal na yàlla def ko muy ay télé ci barke yent bi sallallahu alayhi wa sallam. waaw Xaaji Mor ñu ngi jógee Kaolack ñëw ba fii sa stade Amadou Barry ci ñëw fi ànd ci ak kontante ak mbégte ndaxte lu tax ñu ànd ci kontante ak mbégte mooy suñu sëriñ Mawlaaya Cheikh Seydi Abdoul Aziz Al Amin At Tijani moo ñu fàgguloon bés bu mel nii waxoon ne bés bi kenn moomu ko Seydi Cheikh Ahmed Tidiane Chérif moo ko wax waaw moo tax Serigne Cheikh wax sa loolu la wax ndax na awlaadu Tidiane bil ubuwaatil maani nga xam ne Serigne Abdou boo xoolee da ngay xool ca buy wax Cheikh na Tidiane sax ci coxee xam ne kii cofeel gu mu am ci Cheikh na Tidiane waaye mu fàggal ñu yiw bu mel nii waxoon ne ngonte li kenn moomu ko ci Cheikh Ahmed Tidiane Chérif mu nekk mag boo gisee ci image yi mi ngi di ko fàttaliku mi ngi wax ne si jamono joo xam ne ñëpp jug pour xeex tariqa Cheikh Sidi Ahmed Tidiane Chérif moom nag mu fàggul ñu lii képp koo xam ne njaboote Cheikh Sidi Ahmed Tidiane yi nga ñëw fii teewee ci lii loolu kenn xamut yiw ba nu mu toll kon ñu ñaanal ko yàlla yal na yàlla yokk leer ba melam ci barke Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Xaaji Mor lii ku fi ñëw texe ndax am na jëmm yoo xam ne ku leen teg bët sa yaram xaram na safara ndax sërif yi fii ñëw ñu jëlee dondee ko ci seeni maam ak am na ñoo xam ne ci tarixa bi ñoo xam ne ñun xamuñu leen cër ya ñu garaadee ga ñu gàlloo ya ñu yor ku leen xool seen yaram xaram na safara ndax seen cheikh tolloon nay jamono dafay génn ci bis yoo xam ne da koy génn mbedd Faas di doxantu pour waa Faas yi gis ko ndax buñ ko gisee seen yaram xaram safara kon nag bu ñu demee ba njabootam yëpp bàyyeekoo ba fees ñëw fii nag loolu nag war na am leneen junjul bu mu doy loolu nag day feeñal li nga xam ne moom la Serigne Abdoul Aziz bëggoon ba créé woon lu tëf nii jaare la ko nag ci loxo Cheikh Mouhamadul Fatah yal na yàlla dëgëral ko te kattanal ko ak mboolem ñu ngi ko àndal wallahi mbégte lañ am ak kontante lañ am si ñëw ci lii nga xam ne mooy suñu ndono mooy suñu lépp nga xam ne kuy nekk Tidiane lii nga am muy zikr macha allah Serigne Saer duñu la téye dañu lay bàyyi nga dem nekk ci liggéey bi ndax xam naa ne am na ñeneen ñu la soxla ñu lay xaar ci bis bi kon ñi ngi am kontaan ak mbégte bu baax a baax di la jaajëfal di kontaan bu baax a baax di ko jaajëfal kooku mooy Oustaz Saer Samb bu Kaolack fa tabaarakallaahu dégg ngeen ko li nga xam ne moom la waxtaan la fesal na ko ci Serigne Abdou Aziz Al Amin nga xam ne moom it lii moom moo nekkoon mbégteem Tidiane ñëpp daje ci xadaratul juma fii ci stade Amadou Barry lal mbalaan moo xam ne wax dëgg yàlla ñëpp buñ ci xaj nañu ci waaye dégg nga ni mu ko waxee nax nu awlaadu Tijaani moom nga xam ne xasida boobu la Serigne Cheikh waxoon bu ñu ko waxee nag ñëpp dañuy dugg moo xam ñeseen moo xam laayeen moo xam canaba ñëpp dañuy daal di dugg. njariñu xadara moom nit ki mënu ko tënk si jotaay bu ndaw nii ay jotaay la ndax yàlla subhanahu wa taala li wax si jotaay zikar yéen sallallahu alayhi wa sallam wax jotaay zikar borom xam-xam yi li wax si jotaay zikar loolu rek benn borom xam-xam dafa ni wax ni mu ne fépp foo xam ne toog nga fa tudd yàlla wala julli nga fa nee na barab boobu da lay seede ëllëg yawmal xiyaam nan imaginer stade bi bu ñu seedalee ëllëg yawmal xiyaam du ñàkk kenn koo xam ne yàlla nangu na làmmiñam te li doy waar mooy bu yàlla nangulee kenn si mbooloo mi day nangul ñëpp nit ñi bàyyee ko fu nekk ñëw ci xadara bi kontaan ak mbégte la
waaye yéen ban yëg-yëg ngeen ci am. yëg-yëg mbégte xol bu neex rek yëg-yëg bu xol bu sedd guy fii ku fi ñëw rek tey sa yaram daw na ci jëmmi Serigne Cheikh ci Serigne Cheikh Ahmed Tidiane ku fi ñëw rek sa yaram daw na yaa ngi ci bànneex mi ngi mel daal yaa ngi jàkkaarloog Cheikh Tidiane billaay billaay man nag mënu maa wax wasalaam. ànd ak bànneex ak mbégte rek bëgg Cheikh nag ba mu jeex mu jaral ñu nag gisoo ni ñu tilimee instant yi si suuf lañ toog waaye Cheikh jaral nañu ko waaw bëgg Cheikh rek doon doomu Jolof xam nga bu ne Jolof rek xam nañ Cheikh waaw xam nga ku xamul te Cheikh waaye Jolof moom xam na Cheikh ba mu jeex bëgg Cheikh rek ànd ak yëg-yëg. Baba ba tey ñu ngi wéy di am ay surprise rek yoo xam ne nii moom moo ñu rot ci télé bi ginnaaw bi ñu taatane suñu mëkkëre imam Cheikh Tidiane noonu la ñu amaatee imam Madiaw Gueye fa tabarakallahu mu ñëw war a ñoo waxtaanal tamit lenn ci njëriñu xadara waaye waxtaan nañu lenn loo xam ne nii kër Cheikh Seydi El Hadji Malick taxawaay bi ñu am ba xam mën a taxawal lii ci stade Amadou Barry kon imam tey lu ñu bëggoon xam moom mooy njëriñu tarixa. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله الذي أفاد على أوليائه بحور الأنوار وجعلهم معادن المعارف والأسرار والصلاة والسلام على خيرة الأخيار وآله وصحبه الأبرار وبعد السلام عليكم ورحمة الله وبركاته mbokk yi ñoo ngi leen di nuyu ñoo ngi leen di ziara di leen balu xaq di leen bal xaq di wax macha allah di kontaan macha allah ci mbir mi lii nga xam ne mooy xadaratu jumaa bu géejawaay bii mboolem ku nekk ci Dakar amoo ngànt pour ñëw ci comme fu ne la waay jógee di fi ñëw macha allah war ngaa am maanaam dagg sa yite bàyyi ko ñëw macha ci xadaratu jumaa bi te xadaratu jumaa la chaque ni heure boo commencé yonent bi sallallahu alayhi wasallam mi ngi teew wasifa balaa yonent bi sallallahu alayhi wasallam teew mooy ba nga amee juróom-ñaari per ci jawharatul kamal maam si la Xaaji Maalik wax na fakatulab ishaaduru shafiuna wa xullafa fi majlis sikri bila xulfin wafa heure boo amee juróom-ñaari per Seydina Muhammad sallallahu alayhi wasallam teew na Abubakar teew na Omar teew na Ousmane teew na Ali teew na waaye wuute nag xadaratu juma boo commencé yaa ngi ak yonent bi sallallahu alayhi wasallam ba ngay pare kon macha allah xadara bi nga xam ni macha allah mën na jéggi Dakar jéggi Sénégal yëpp macha allah waaye àdduna bi yëpp xaj nañ fi di ñaan yàlla rek yal na nekk muuru mboolem ñu nekk tarixa bi ak ñu nekku ci tarixa bi bi jaay Seydina Muhammad sallallahu alayhi wasallam. kon foofu la ñuy profité rek imam laaj la yow fan nga bàyyi ko ñëw ci xadara bi. waaw man maa ngi jógee Nord Foire laa jógee waaye maa ngi jàngee Ndar macha allah ñi ma jàngal Ndar itam ñi ngi jokk ci waa kër Seydi Hadji Malick ndax Seydi Hadji Malick mboolem borom xam-xam boo dàq foofu lay jokk ji maam Seydi Hadji Malick daal moom kenn mu ko fay yéen wax na ni Seydina Cheikh waxuma la maanaam jël tarixam waaye sopp ko rek doy na boo àgg ci fakatulab bind na ni walañ yamuuta man yuhibba cheikhana illa isa saara waliyan bixtina ku sopp Cheikh Tidiane bala ngaa dee rek nekk waliyu kon sopp rek doy na sëkk waxuma ak jël tarixa bi di ko wér fa tabaarakallaahu comme ni ma leen ko waxee rek léegi am nañu mbégte ak kontaante parce que ay surprise moo ñu dikkee léegi noonu la ñuy jëlee oustaz Sayer bu Kaolack xam nga ne rot si na fi léegi oustaz Papa Kane rot si na fi waaye Moustapha Samb président daayira Mbéyeen daal di teew ci programme bi Moustapha tey ban yëg-yëg nga am bi nga ñëwee ci stade bi. waaw sant yàlla rek macha allah di am ak contentement bu baax a baax di santaat yàlla bu baax moom mi ñu am mayoon ñu fekkee ko daaw mayaat ñu fekke ko ren ñaan yàlla mu may ñu fekke at yu bëree bëri ci barke Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waaye lii yëpp daal di wane ne liggéeyu Cheikh Seydi Hadji Malick ci réew mi am na solo ndax tey ku dugg fii tey géejawaay fii nit a ngi bàyyeekoo fu ne ñëw ndax xadara bi fu ne nit bàyyeekoo na ko fa ndax xadara bi am na ñoo xamante ni ñëw nañ fi bu yàgg am na ñoo xam fi la ñuy fanaan am na ñoo xam si suba ba ñu xëyee di téer dagg seen yitte ñëw lépp ndax liggéey Cheikh Seydi Hadji Malick waaye lépp rek ngir bëgg tarixa bi lépp ngir bëgg tarixa bi gën a am doole waaye santaat yàlla bu baax a baax moom mi ñuy boole ci njabootu Cheikh Tidiane yi. jërëjëf président xam naa yaa ngi ci Média TV bu ñu ko waxee di kër goo xam ne Mbéyeen am na ci solo tey lan ngay ñaaxaat xale yi Mbéyeen yi nga xam ne ñu ngi ci kër gi tey lan nga leen di ñaaxaat pour ñu mën ko taxawaaywaat ëllëg ak ginnaaw ëllëg incha allah rabi ci tarixa bi. waaw ñu gën a doole góorgóorlu rek di ñaanal suñu caméraman Oustaz Babalo ak Hadj Mor Ndaw baax di leen nuyu baax a baax waaye di ñaaxaat xale yi
ñu gën a doole góorgóorlu ci kër gi moo xam ci mbéyeen la waaye rawatina ci kër Cheikh Seydi Hadji Malick ñu gën cee doole góorgóorlu ndax kër gi amul kaa ñu dem ci yóbbu si sëñ bi waaye am na ñëwoon ñu dem ci ànd ci yàlla waaw ndax fu ñu lay teg boo fi jaaree rek da nga àgg ci yàlla incha allahu taala kon loolu kenn woowu la ci pour nax la dañ ciy woote rek ndax jàmm gi ñu bëggal ñëpp waaye ëllëg bu baax bi ñu bëggal ñëpp moom la ñu bëggal njaboot gi moom la ñu bëggal ñëpp wax dëgg fi yàlla ñu ngi def ñor bi baax a jërëjëf. macha allah jërëjëf kooku mooy Moustapha Samb ñu ngi koy jaajëfal bu baax a baax di ko ñaanal yàlla di continuer rek comme niñ ko waxee. di sant sunu ñaari waajur di sant yàlla di sant Serigne Aboubacar Sy Malick sunu wasila yàlla na gisee moom yombal xiyaamati si barke yonent bi barke alxuraan yëf yi tubaarkàlla macha allah tubaarkàlla amorden ay tiijaan piir la nu nag tiijaan piir raxulu si dara nag waaw Serigne Babacar Sy maam Alaaji Malick Serigne Abdou Aziz Sy maam Serigne Abdou Aziz mu ndaw Abdou Aziz mu mag maam Alaaji Malick Serigne Babacar Sy mooy sunu wasila xew du kax kenn nag waaw. maa ngi ñaan yàlla ngeen ziyaare ji Fès. waaw yàlla nu ko ziyaare ji si barke yonent bi barke alxuraan. tareexu Seexu Ahmed Tidiane bi ñu yàlla dugal ñu sant ko yàlla di julli si Seydina Muhammad di si ñaan yàlla na doon yokkuteg jaamu yàlla ak santaat yàlla ak ñaanal suñuy waajur yi ak ñii fondement lii. yàlla luñ ci am yàlla Abdou Fatah Sarr yàlla na si yàlla yokk man-manam ak xéewal mu yokk si ba yëkk si barkeb Seydina Muhammad waaye kilifay diine yi ñu teg si yoonu siraatal mustaqiim ñu ngi leen di ñaanal yàlla na bar sàq di wàccuwaay ci ñoom sa àjjana yi fii daw si yaxeli yi na si barkeb Seydina Muhammad damaa jóge Fès rek depuis ñu gàmm rek ci laa ñëwee si. mais lan nga yëg tey ci stade bi nga gisee lii. macha allah man tous les ans damay mosuma ko woon a dund daaw laa ko dund ma ñaanaat yàlla ñaan xalifa bi indiwaat na ren. waa kay ayca jërëjëf kontaan nañu ci moom. Baba ba tey ñu ngi ci stade Amadou Barry waaye ñu ngi taxaw ak suñu wóolare suñu xarit suñu lépp ñu bokk suñu dëkk moom mooy Nege bu ma nee Nege nag mooy mbéyeen fa tabaarakallaahu waaye Mor tey ñi ñëwoon fekk la fii ci stade Amadou Barry Seer jaar na fi Moustapha Samb jaar na fi yow tey bi nga ñëwee ci stade bi gis stade bi ni mu mel tey Mor ban yëg-yëg nga am ak ban taxawaay nga gis ni xale yi war nañ koo taxawee suba ci tarixa bi. d'abord damay wax asalaamaaleykum wa rahmatulahi taala wa barakaatu di nuyu mbokk àdduna bi yëpp di nuyu mbokk Sénégal yëpp di nuyu nag waa Jolof Actu di wax télé bi yàlla na bokk ci télévision yi gën a kowee ci réew mi parce que lii sagu Jolof la bu ma ñëwee nag ci cadre xadara bi mbooloo mi nun mel liggéey si Cheikh Seydi Hadji Malick radiyallahu taala anhu mooy soog a feeñ ci ndaw ñi ñoo am cafka gi leer gi moo leen di soog a génn maanaam la Maodo waxoon la sëñ Babacar waxoon Maodo waxoon na man bala maa xam lu ma liggéey Babacar taxaw kon nag loolu moo won ci ndaw ñi fekke woon juddoom fekke woon dara ci moom mais ñëpp a ko gëm rawatina nag ndawu Jolof gox ba nekk yaakaar naa ne boo fa waxee Sidi Hadji Malick jeexal na lépp boo nee Jolof rek ne Sidi Hadji Malick stade bi nag nii mu mel jombut tarixa Cheikh parce que diine la ak sunna rek leneen lu dul diine ak sunna Seydi Hadji Malick dund ko moo tax boo gisee leer ak àqiqa dong moo fiy dox waaw fii boo fi ñëwee da ngay gëm ne yaa ngi yëg yàlla pire boo bëggee yëg leer dëgg-dëgg ñëwal ci xadara si Seydi Hadji Malick la Mor mais démb dafa am ñoo xam ne boo xale yi boo leen daan wax xadara wala juma rek dañ naan la yëfi mag la mooy li nga wax léegi xale yi léegi dañ see fees dell mais liggéey boobu ñu mel ni ñoom Moustapha Mbaj ñoo nekk ci ginnaaw xale yi ñoom ñu ngi leen di ñaanal yàlla bu baax a baax tey lan nga leen di dolliwaat xale yi nga xam ni ñoo jug tey pour taxawal tarixa bi. laaj nga ma nag laaj bu ma gën a neex d'abord muy ku mel ni Moustapha Mbaj dama ne ba mu nekkee Europe yàlla daf ñu ko foo dencalaat dafa mel ni retouram moom moo defar ndaw yi boo demee benn baraak koo fa gis muy tàqami ko xàq bi làq di ko tàqamti ko rek mën naa ne la cadre Moustapha mu nga ca biir kooku dañ koy ñaanal mu gudd fan ak wér gi yaram parce que nit ki doo xam lu baax li wax ko ci moom mën naa ne la am na ñu ci fekkoon ñiy nabb mais am na ñoo xam ne ñi ba mu ñëwee daf leen cee gën a ñaax ci ku mel ni man mii nga xamante ne man doomu woon leneen ci yeneen laa nekkoon dafa mel ni ba mu ñëwee daf maa jël raxas ma ba mu set dugalaat ma feneen yaa ngi dégg kooku nit ku mel noonu nag boo ko amee saw askan dañ koy xam ñun nag xamagun lu ñuy jariñ ñun
ñun xamagum luñ ñuy jariñ ñeneen ñi ci bitti ñoo xam liñ ñuy jariñ ñun joxagum ko gëddëm parce que buñ ko joxoon gëddëm yaakaar naa danañ ko xoole comme ni ñu xoole Sidi Hadji Malick parce que Moustapha mooy kenn koo xam ne kii taxawaay boobu la am ci kër gi moom kër Sidi Hadji Malick amu ci xaaj ak seen moom bu la gisee nga sant si rek moom def na la Sidi Hadji Malick bu yàgg waxuma la nag nga xaritoog ñoom kooku nag di ko ñaanal gudd fan ak wér gu yaram ak yéen ñi seen taxawaay am na ci solo parce que boo gisee ma lay wax ne la toujours nañ ñaax ndaw ñi ñu dugg si diine ji lii moo tax parce que lii moo tax Jolof lii la manqué woon réew mi lii la manqué woon parce que bu réew mi boo gisee coow yu bëri yi ci am yi yëpp ñàkk tënk ci tarixa bi la rek mais bu dee àjjuma daa jot nga dem xadara guddi jot nga dem daayira di wasifa doo am temps booy tojee xeer di sànni ay pënu wax dëgg yàlla am ñu ngi rafetlu lii liggéey Sidi Hadji Malick ñoo ngi koy rafetlu bu baax a baax di ñaan télé bi ak yéen a xale yi ci liggéey yàlla na dem ba raw ci télé yi ci Sénégal yëpp am nañ yéene boobu suñu xol lañ koy waxe li ñuy wax nii suñu xol lañ koy waxe parce que mbéyeen mooy nege mooy mbéyeen man lu nee naa la lu bokk ci xer gi rek man sama affaire la wax dëgg yàlla ñu ngi ciy ñaan bu baax di ci dox bu baax incha allah yàlla na yàlla sottal jërëjëf kontaan jërëjëf ñu ngi koy jaajëfal bu baax a baax kooku mooy Mor Mbaj di doomu Nege fa tabaarakallaahu dégg nga kàddu yi nga xam ne wax na ko kàddu yi am solo la wax dëgg yàlla kon nag ñun ndaw ñi war nañu gën a góorgóorluwaat xam fu ñuy teg suñu tànk bu baax a baax gën a góorgóorluwaat ci tarixa bi aljuma bu jot ñu jàpp ba sell dem ci xadara yi dem ci wasifa yi loolu mooy waral bu ñu wootee tojub pëna wala tojub ay xeer ñun duñu ci bokk kon jërëjëf Baba. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق نصر بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم
الفتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق